فزت بزار سرف الياد أبو رجال بي لا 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 أبو رجال شيخ مودو فال الياد أبو رجال بي لا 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 أبو رجال Mam Serafal ya Abu Rijal bi La ilaha illallah Abu Rijal Cheikh Modou Fall Fall Abu Rijal La ilaha illallah Abu Rijal Borom bolu magal ge Fall Abu Rijal be te ñaan sa borom Yàlla dul tawfeex ñun nag li ñuy wax mooy ñoo ngi ci ñaareelu liggéey bi rek maanaam démb jox nañ xalifa général de kulli murid muy Cheikh Mountakha Mbacké ak xalifa yi ñoo ngi nii jëm nag Daaru Muxti te sëñ Abbas Mbacké ak sëñ Amsam sëñ Soyebu ak sëñ Alaaji Mbacké ak sëñ Bassirou Mbacké xel ko noonu nag lañ koy toppee njaboot sëñ Tuubaa gi dem nañ démb jox nañ xalifa maam Serigne Fall sëñ Cheikh Jëmb Fall kon maanaam liggéey bi kon tey la ñaareelu xëy mi ñoo ngi nii xëy fas yéene liggéey li Serigne Touba tey ñaan daje ci tawfeex ak ngërëmam ci barkeb sëñ Bamba ak maam Cheikh Fall barkeb sëñ Assane tawfeex ak taysir ak sa jërëjëf. fii ñu jëm mooy kër Serigne Modou Lo moom soxna Mbène Ngabou soxna Mbène soxna Aïssatou Mbacké la tuddoon dafa féete woon Ngabou ñu gën a siiwee ci turam soxna Mbène Ngabou ab xalifaam lañ jëm nii këram mooy Serigne Modou Lo moo jiite itam Safinatul Amaan bi taxawu lépp lu ñuy sàmm ci Touba ci taxawaay bi nu mu gën a jekke loolu moom la Serigne bi teg ci loxoom. alhamdulillah alhamdulillah ñu ngi sant bu baax njaboot gi kii taalibe sëñ bi la Abdoulaye Bamba moom nañ fi ànd lu waaw kii moom tam mooy magum kër gi dëgg la sëñ Abdoulaye Thiaw dëgg la kenn mooy magi taalibe yi yëpp jërëjëf féete wàllu gas yaa séeréer yooyu moom moo leen jiite dëgg la kenn ku yàgg sëñ bi nag ndax mooy juróom la doon àndal moom sëñ bi ñoom kenn ku ci ne waaw ci sëñ san nga jégguloo ndeysaan ginnaaw bi nga jox ci sëriñ jërëjëf ñu lay ziar bu baax a baax a baax jërëjëf ak kóllëre gi la ko doon wooye noonu xaw a doye di ci sa kanam ngir woote bu bari te yàlla rek moo ciy seere fan yi ci ginnaaw rek dama am ñaari wóllëre yoo xamante ni bi kenn ku ci nekk dafa am feneen la ko jële sax jëlewu ko ci man waxtaan wi nga def daaw ci màggal soxna Aysatu gi mu am ko ñëw nag naan ma tey naa la digtal koo xam ne mosoo koo dégg kenn ku ci nekk ñëw tegal ma ko mën leen kii sama sëriñ màggal gi sax fa la ma fekk doog leen génneel man enregistrement direct bu ma ca def waaw wan leen ko loolu nag li muy tekki mooy murid yi ñoo ngi lay safoo lii firnde ji nag mooy taalibe yi sëriñ bi lañ bëgg te itam présenté goo leen sa bopp sëriñ bi nga leen di présenté ak nan lañ ci war a doxee loolu nag kuy waxal te yàlla rek tax xam ni gisee sagul genn kàddu goo yëkkati goo xam ne dana jëmmal dara lu ñuy xool ci yow kàddu goo yëkkati li nga kiy wax lépp mooy nu taalibe yi war a mel sama bokk yi nu ñu war a mel nan lañ war a jàppee sëriñ bi nan lañ war a jëfale sëriñ bi nan lañ war a gën a sagale sëriñ bi loolu nag suñu sag la ñun taalibe yi yëpp kon ñoo ngi lay sant ci turu liggéey bii nga xam ne liggéey bi sëñ Tuubaa la yàlla na sëriñ bi guddal sa fan te wéral ko ci barke sëñ Tuubaa loolu daal yenn nett la yu ma kar yóbbante ko ma leeralaale ko ci ñu jotal ko ndax waaw yàlla xam na ni mënuma ñi koy wax ñëpp ma la woo waaw loolu mënuma ko ndax côté gi sax dootu mujj nekk ay teggin far ndax bariwaay gi du benn du ñaar ay nit la ñu bari ñoo xam ni kenn ku ci nekk mi ngi lay bégee waaw loolu daal ñu koy kii li bi ci des mooy liggéey bi moom duñ ko fi baamu lu leer la bokk nga ci ñi ko gën a xam te samp ko
kon nekkatul loo xam ni dañ naan nii la tëdde woon ndax loolu waxees na ko fi ay yoon xanaa bu ñu sañoon rek lu ñetti minutes juróomi minutes yoo xam ne dañ koy déggee ci yow yoo xam ni lu taalibe yi dajal rek ndax liggéey bi moom ay taalibe Sëñ Tuubaa rek ko mbokk ko defee ñu boole ko ci band yi nekk ci biir liggéey bi mën koo soññoo rek lu mu gàtt gàtt. a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wassalaatu wassalaamu ala rasuulillah as-saadiqil wa'dil amiin wa ala aalihi wa ashaabihi wa taabi'iin wa daa'iina bi da'watihim ila yawmi ddiin. ñi ngi leen di nuyu sëriñ Modou Ndiaye yaa ngi mbokki taalibe yi nga àndal yépp bàyyi ko ci sëriñ Fallou ñëw teewal si liggéey bu sell bi nga xam ne liggéey la boo xam ne bu am solo la ci bis bi ñu dëgmal benn jiituwu ko ci ndax bernde yi nga xam ne moom la ci sëñ bi sàkk woon lii daa bokk ci li koy jottali mbooloo mi kon day mel ne loo xam ne sëriñ bi da ko jagleel sëñ Fallu ubbil ko ci bunt ba mu teel cee jëm lii nag jëfu ko ci menn at du ñaari at waaye at yu bari la at yu limu la yoo xam ne ba mu ko tàmbaleeg léegi mësu cee deltu ginnaaw te at mu ne it lam ci jëf day yokk waaye du wàññiku kon képp koo xam ne kii yaa ngi ànd ak sëriñ Fallu ci liggéey bi na nga xam ne liggéey bi agsi na fa mu war a agsi na ci njabootuk sëñ Touba gi agsi na ci bisub sëñ Touba bi te loolu dara jiituwu ko ci ndax liggéey la boo xam ne bii li sëñ bi waxoon ne bis bi bu agsee maa ngi ci sant sama borom te bëgg naa ñëpp sant le ma ci yàlla lépp lu waay man li tàmbale ci gëléem ba ci ganaar na nga ko ci def ku ne xam na ne jumtukaay yuñ koy jëfandikoo it mënu caa ñàkk kon nag bi yàlla baaxee sëñ Fallu xalaat bi mu ànd ko bokki taalibe yi ko ci nangul ñu di ko jëf ku ne xam na ne bunt la te bunt nag ku ca jaar da nga jàll kon yàlla na leen yàlla jàllale lépp faye ci sëñ bi lu kawe njort mu yàgg fi lool te wér te yàgg ko ànd ak dongo yi yëpp suñu xol sedd na ci moom bu baax it ndax pas-pas moom dara taniwu ca la ngay jëf te sëñ bi rekk a tax nga wéel ko di ca jéem sa kem kàttan te ku ne xam na ne bari na loo xam ne lii du diire ay at yu bari borom soppiku ca waaye nag lu ta soppiku lu nekk dëgg la te pas-pas la tax nag sëriñ bi pas-pas lees di ànd ak moom da du nangu ko foyee pas-pasub kenn moom taalibe yi moom sëriñ bi nanguwul ko foyee seen pas-pas moo tax ku leen di jiite rek jiite leen ci pas-pas bu dëgër loola nag sëñ Fallu da caa jiite nekk ca moo waral mbir mi di doxe ba nii tey ñoo ngi ko ci sant bu baax nag tam ñu bokk ci ñi nga xam ne nag yàgg nañu cee boole lool ko tàmbalee ba nëgëni ay ndaw mosu fee manqué te dara mucc cee manqué mën naa ne yi ñu indi woon daaw ak daaw jéeg sax mi ngi fi ba léegi kon loolu ku ne xam na ne pas-pas ak liggéey la te waxtu bu nekk muy tànn yee gën a baax yee gën a taaru di ko indi loola kon xam na ne liggéey sëriñ daa war di yokk waaye wërta deltu ginnaaw kon yàlla na ko ci yàlla kàttanal te yàlla may ko ba li ci mag ñi yéene woon daan ko ànd ak sëriñ bi di ko liggéey kenn bañ ko ci ëppale ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax sëñ Modou di leen sant bu baax di sant bokki taalibe yi yëpp loolu yi nga wax ci ay yóbbante yi dégg nañ ko waaye ay soññee la ci nun ndax nun dañuy wax ne taalibe yi sëriñ Tuubaa yi rek ñooy suñu wéttal rawatina ñi ci làmbo pas-pas kon ñooñu lépp luñ ci yëkkati ci kàddu rek loola danañu soññ lool ndax gis nañ ne liggéeyal sëriñ bi rek am solo ndax sëriñ bi mënee sutee jariñoo ci moom lenn ndax dafa waxoon ne lii may suñ borom jagleel day ak mbokk du ci jotale nit ak xarit du ci jotale nit dëkk ju yàgg du ci jotale nit mu ne li ci tax a mën a jariñu ci liggéey bii ma yor da nga may jox sa bopp ba noppi nangu maa ñaqal nee na saa yow ci bëggee jariñu rek na nga ma jox sa bopp te nangu maa ñaqal bu boobaa bu dee marchandise mu ñuy jaay am nga njëg ndax marchandise kat buñ ko dee jaay ki am njëg rek la borom di waxal waaye ki amul njëg bu ngeen bokkoon ndey ak baay it mënoo caa jariñu waaw kon nag lii may njëg ci yoon wi mënees cee jariñu ci liggéeyu sëñ bi mooy joxe sa bopp nekk ab taalibe di ñaqal sëriñ bi ci sa alal ak ci sa doole ci la sëñ bi daan seexale nit ci la daan boole nit ak mbooloo seex bu ngeen fi dégg sëriñ bi la muy xool ca moom mooy lam ko ñaqal ak jox kam ko jox boppam
ca la ko teg fam ko teg waaye nee na mës sa ñemee mën a seexal kenn wala mu jox ko cër wala mu boole ko mbooloo te du daa ñëw ne ko aslamtu nafsi wëlbatiku nangu koo ñaqal moo tax buñ mësaan ñëw ne ko diw de xanaa war nga koo seexal waaye war nga koo dimbali mu ne leen dama koo sëñ ta maye sëñu ma koo leble sëñu ma cee joxe kóllëre li ma ko suñ borom joxe bala cee kenn mën a jariñu dangaa ñëw jox ma sa bopp te man du ma woo kenn ne ko kaay jox ma sa bopp mënuma cee jariñ kenn nit te du danga maa ñaqal te du ma woo kenn ne ko kaay liggéeyal ma dimbale la waaw kon ku yàlla baaxee rek mooy ñëw nangu koo jox boppam nangu koo ñaqal nee na loolu nag ku ko ci def ku ne ànd ak passeport booba bu dee marchandise mu ñuy jaay ci bitig la yow am nga njëg ndax ku ne xam na ne kat ki sarse magasin ba mu fees mënoo ñëw ne ko maag yow bokk ndey ak baay bis bu set nga ne ko ñëw ne ko jox ma ci marchandise bi du la ko jox mukk waaye kay ñëw di jëndit du ko laaj xeet wu mu bokk ndegem xaalisan ci poosam marchandise maa nga ne da koy daal di jaay waaye du fa nekk naan ko wax ma foo bokk ak foo jóge ma door laa jaay loolu kenn gisagu ko fenn sëñ biit foofu la nekk kon yàlla nañu ci yàlla dimbali te defal ñu ci tawféex ndax lii mooy mbir mi mag ñi fi jiitu ñëpp meññ ñii di jëf-jëf yu mel nii foofee lañ jaar ba jariñu ci sëñ bi waaw sëriñ bi nee na la may def ci nit mbooloo topp ko su ma ko defoon ci taatu garab it mbooloo ma boof fa te duñ fa jóg waaw loolu nag ku ne gis na ne taalibe ñëw na mu bëgg koo seexal dana ne ko xaral ma matt mee mu futti ko xar matt ma mu seexal ko tàngalal ma kafe gee mu tàngal kafe ga mu seexal ko rootal ma mbànd yee mu root mbànd yee mu seexal ko anam gu ne seexal na ci nit waaye nag nee na faw nag nga jëf waaw nee na boo jëfut moom mbir mi lum neex ak lum la jege mënoo cee jariñ man nag waxtu fu nekk it loolu laay fàttali sama bopp di leen wax ne bokk deret géeg lépp baax na ndax sëñ Modou Moustapha ko njëkk a wax taawub sëriñ Touba dafa waxoon ne lii nga doon ci sëriñ bi de baax na waaye man Modou Moustapha de juba ma doy waaw man nag ma gis ne ni ci taalib bi yëpp bëgg a jariñoo it man noonee laa ci bëgg a jariñoo Cheikh Mamadou Fadil ba mu ñëwee it daa jaay ak njureelam yëg ne taalib bi gi moo ciy jariñe ndax xissa boobu ko sëñ Touba wooye woon woo sëñ Modou Moustapha woo sëñ ma roqee bu ak sëñ ma sàmba xissa bu siiw la da leen a woo ñu ñëw sëñ Modou Moustapha di doomam di taawam sëñ Fallou di doomam sëñ ma roqee bu sa jarbaatub sëriñ Touba la sëñ ma sàmba rakkam la ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali mu ne leen dama leen a bëgg a laabire ndax kat guddi bi daj naa loo xam ne góoma ne diiti naa ko daj ci mbindeef te ñooñe kat la ko waraloon bokkuñu woon ci sama yoon wi waaye kenn ku ci ne danga maa dénkoon sa bopp ma yëg ne jaxasooguñ jaxasoo woon ak àdduna nag tax na ñu naroon leen a jëme feneen ma daj ca lu bari ndax wóolu gëñ ma wóolu woon ci seen bopp dénk ma seen bopp loolee nag coono boobee góoma ne diit naa ko gaaw a daj kon ma bëgg leen a leeral lii tax a mën a jariñu ci man lii ma yor day doon doom ci man rek taxul nga jariñu ci na ngeen xam ne bis ni ki tey duutuma bàyyib kenn sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou la moo ko tax di wax mu ne duutuma magi kenn sëñ Massamba génn ndax ñoo bokk wayjur mu ne duutuma najaayi kenn sëñ ma roqee bu sa toog dégg mu ne dama leen a bëgg a xamal ne képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu ci lii ma yor joxeel sa bopp wëlbatiku nangu maa liggéeyal ku ko def da nga ci jariñu te kenn du la ko mën a xañ ñoom foofee lañ sukki joxe seen bopp ca la sëñ Fallu waxe woon boo bayitam yooyee ne ko nag jaay naa la sama njureel doon ab taalibe ku ne xam na ne nag lay jariñe kon mooy loolu ndegam doomam yi sax bala bëgg nañ cee jariñu ni ci ñëpp yi jariñoo ba tax na dañuy nangoo doonub taalibe nangu koo ñaqal foofu la mbir mi ne waaw foofu la mbir mi ne moo tax kon yàlla ñu ci yàlla dimbali njëkk a jébbaloog mujj a jébbaloog lépp nag pas-pas beeg liggéeyal sëñ bi képp fi la mbir mi ne kala yàlla booleel ci yoon wi bay boo nga jàpp ko te xam ne mooy sa bunt ni ma la ko mën a misaale nag ci waxi wolof itam kër gu nekk boo fa duggee fekk fa robinet buy xelli ab forage ca la ndox may jóge boo xeebee robinet bi ci biir kër gi nag ba ne maa ngi dem ca forage ba mën nga faa xat-xatloo te doo dugg waaw
te robinet bi kat boo ubbee bu yàggee sag paan fees kon yàlla ñu yàlla boole dimbali ñu ngi leen di baalu àq. Salaamaaleykum. ñu ngi jégalu loo xam naa dañ dul sañ ndax li ngay def suñu ndimbal la dañ dul sañ jóge fii comme li ñu yor nii day wesaaroo ci njaboot gu sew geeg ñëpp te waxuñu ci li nga xam ni suñu kilifa gu baax ga di sa wuy juru selloo fam la tegoon di Serigne Saalix moo ko jël teg ko ci sa loxo muy Safinatul Amaan nga xam ne war may dëkk bi la te murit bu ne warta ëssi ci dëkk bi doog koo xam fa mu ne fa la ko war a jàngee ba waajale nan lay ñëwee ngir wormaale ko dëkk bi ba su ëssee doxe fi noonu te suñ borom teg loolu ci sa loxo te mu doon loo xam ne nañ bëgg bu ñu demee wesaaroo ko ñëpp jariñoo ko li nga xam ne mooy war may dëkk bi ak nuñ ko war a gën a sàmme ci gàttal rek nuñ ko mën a yóbbaalee. jërëjëf sëñ Modou loolu lu am solo la ndax dëkk bi ku ne xam na ne Serigne Touba bi mu koy sanc daf ko bañ ba taalif xasida gu ñuy wax Matlabul Fawzayni lépp lum namoon ci dëkk bi boo xoolee biir xasida googu da nga ko ca fekk damay faral di wax ne lii ñu ci gis ca la mu waxoon ca téere ba dëggal na liñ gisagut xam nañ ne accès gut waaye dëggal na ko ndax mboolem tabax yi nga fiy gis ak godoron yeeg ndox meeg yépp loo fi gis rek ci luy niru taaru àdduna ñaanoon na ko suñ borom ci biir xasida gi te dafa waxoon suñ borom ne ko rus naa laa ñaan loo ma mayul ba noppi nee na wàccal la naa joo dégg ak waxab la naa joo dégg nee na damay tegginal samay kàddu ndax suñ borom kenn du ko ne defal nga ma nangam yàlla nag ma rek lay ñaane nee na nag tegginal kàddu yi laa ci jublu ndax yàlla des ko war a ñaan waaye nee na rus naa koo ñaan it lu mu ma mayut kon nee na lépp loo dégg mu mel ne ñaan la nee na fekk na may na ko ba noppi ci biir loolu nag ci la def xasiida googu am na ci baytu boo xam ne bii wa ardahu arda risqin wa amaan wa rahmatin wa sahatin kulla awaan waaw mu ne ko suuf si ci dëkk bii de na nga ko def suuf soo xam ne suuf su bari wërsëg lay doon ku ne xam ne loolu am na fi marché bii li fiy génne rek ak yeneen marché yi bis bu set te seen borom duñu am benn sécurité bokk ay millions di dem seeni kër ak a dem fu ne amul ci yeneen dëkk ñi nga xam ne wutum kooma leen fi indi muy banque yi fi ñëw samp si koom mi wërsëg wee leen fi indi ñoom xam nañ ci dara ndax bis bu set moo ñoom wax nañ ne liñ fiy jële ñeneen Ndakaaru mënuñu ko am kon wërsëg ba nam ko ñaari woon ñëw na nee na it na nekk dëkk bu am sécurité ku fi nekk na sa xel dal yaakaar naa dox bañ ne jam nañ nit léegi mu tëdd ci mbedd mi wala yooyu doo ko fi dégg lu bari nee na it na nekk dëkkub yërmande boo xam ne ku fi nekk na nga am yërmande bu wér a wér nee na it na nekk dëkk boo xam day yaatal ku ñëw nañ la yaatal waaye nag nee na yow mañ yaatal nag am yërmande ci yow it na nga jéem a sàmmonteeg ormay dëkk bi ndax nee na li tax bi muy sàkku si fii xam fi jamono jëm te bëgg fee rawale ñoñam moo ko waral bëgg it ku jàqe fi barab boo fi ñëwee defaroo dëkk bii tey boo xoolee ci wàllu géographie ni mu demee ci réew mi ak ci tubaab yi ginnaaw buñ ko xamee dañu wax ne tey bu doon guerre dafa déclaré point stratégique bi yëpp fii la ku fi taxaw day mel ni tiim nga Sénégal yëpp noonu la kawee ci réew mi nga gis ne loolu mbir mu yéeme la nga xam ne moom bi ko suñ borom tànnalee ba mu ñëw fi la nag ndegam lii nag barab la bu ma sàkku suñ borom ba mu defal ma ko su ma sañoon nag am loo xam ne lii kenn du ko fi def nga xam ne daal ku bëgg a mucc wala nga bëgg lu la setal ca la nga ne woon am nga sañ-sañum ñëw fi kon boo fi ñëwee waroo fee fekk lu niroog la nga bàyyi gannaaw damay faral di wax ne kenn koo fi gis rek mu dëkk si fi bàyyi na péncum maamam wala péncum baayam te bu yaakaarul woon ne lam bàyyi foofu lee ko gën fa lay toog kon du jar mu ñëw ndax ku ne sa bopp dalaa jege waaw kon yaakaar ne li nga fiy fekk si moo gën la nga bàyyi moo la tax a ñëw kon nag boo ñëwee yow it góorgóorlul ba bul ne la ma doon dundee foofa rek moom laa war a dundee fii ndax bokkuñu ndax bu doon loola rek du jar ngay ñëw léegi nag
loola ni ko sëriñ bi tënke woon ci gàttal rek mooy lépp lu lislaam seexlu su ma sañoon du fi am lu lislaam seexlu rek waxuma la ak mu di ko tere loola bu ma sañoon du fi am ndax kat foo xam ne fii ku jàq fa nga war a jëm ku bëgg a defaru fa nga war a dem te ku fa ñëw warees na laa yaatal làq la loola moo waraloon nag mu sàkku titre foncier bii ngir Touba moom boppam ci loolu fii mu ne sëriñ bi li ko gënoon a ñor tañ war waxtu bu nekk ñu di ko bàyyi xel mooy fexe ba kenn bañ ñoo mën a not ndax dafa waxoon ne dee leen jàng li ma leen sant dee leen jàngale di liggéey tey jaamu yàlla mu ne ku ci jàng da nga sorek bàyyi ma yi lool ab taxawaay ku ci jàngale it da nga am tuyaaba ju rëy daal ne ku ci liggéey dana tax nga mënal sa bopp mu ne te mënal sa bopp boo ko defee kenn du la sañal waaye boo mënalut sa bopp waxtu wu nekk kala mënal bu yàggee mu sañal la waaw mu ne dee leen jaamu yàlla it ndax jaamu yàlla dana tax a rafet njort ci sa kërug ëllëg muy aljanna tere yooyu nag xam nga jamono day dox bu njëkk mag ñii nga xam ne ñoo fi newoon sëriñ bi seexal leen ñu ànd ak seeni mbooloo buñ masaan di xëyee ko gont bëgguk sëñ bi rek la ñuy dàkk waxuma la ak nag mu wër leen ni lii sëñ bi wan na ko ginnaaw ñoom xalaatuñ ci ajam ndax bëgg nañoo àggale mbooloo mi ñu àndal léegi nag jamono di dox ba yi ci dugg ci ndax sëriñ bi it ña nga xam ne ñoo doon jàmmaarloog moom dina saraan bi ba nga xamee ne dem nañ ba tële ci moom la tax bëgguñu woon mu dellu si Sénégal te nekkul ab néew dañoo bëggoon buñ koy delloo si rek moom du nekk kuy dund te bis bañ ca jaaxlee ba ne nag léegi dara sa sufi lu weesu taxawal ko woo ay officier ñu fetal ko benn yoon waaye dellu gi Afrique di dund moom deeñu ko gënal ndax nee nag échec boobu gàcce la goog xam ne da leen di topp ba ci seeni sët sëriñ bi nee na keroog ba nga xamee ne taxawal nañ ma taxawal fukki officier ak ñett ci bisub talaata nee na dama koo yemaleeg bis ba may sànni der bi ci géej gi nee na booba bi ma doon sànni der bi ci géej gi xaw ma woon danaa dund wala danaa faatu boo gisee nag lu bari mat di leeral moom booba dafa wax ne bëggul kenn ku jàpp ne ay xarbaax la jëfandikoo wala baatin la jëfandikoo nee na der bi mu koy sànni ci géej gi daf ne suñ borom yaa ne woon wa maa kaana li nafsin an tamuuta illaa bi isnillah benn bakkan boo bind bu ne du dee ci lu dul sa ndigal man nag foofa laa gëm fa laa nekk géej gi yaa ko sàkk bu ma wannee ci sa coobare la te bu boobaa amatuma lu ma cay naqari ne ko nag li tax may sànni der bi ci géej gi wóolu naa ne bu ma ci faatoo ci sa ndigal la waaye ñii mënuñu maa lor géej gi mënu maa lor nee na bi mu daataan xam ne du faatu mooy bi mu taxawee ci kaw der bu mel ne ci xeer la taxaw ci la xamee ne bis boobu wuru cee faatu ndax inna ajalallaahi isaa jaa laa yu'axxar waaw suñu borom daf ne benn bakkan jërul muy tiit ku la diir fetal wala jaasi ndax bu ëndul ci sama ndigal nga war a faatu bisub keroog kooko mënu laa rey tawxiid boobu la sëriñ Tuubaa làmboo mu ne it bi ma gaa yi taxawalee fàttali naa ko fii daaw jéeg damaa xamul 2015 xaw ma 2016 màggal goo xam ne talaata la tombeeloon ci at yi weesu yàggut booba ndawi gouvernement bi ñëw fii ci kër sëñ Touba gi ba ma ca teewee dama ne leen yéen ñii day manees naa dalale xel ci ne sëriñ Touba yey na leen yey na tubaab bi leen jàngal yar leen ndax talaataam joojee ñu ko doon diire fetal yi su antu woon talaatay màggalu Touba ji du am lim leen yaayee nag mooy yéen la tubaab bi jàngal yar leen te yéen a ngi nii ñëw di waajal bisam ngir taxawe ko te tubaab bi leen jàngal yar leen kon sëñ Touba yey na leen nee na foofa it bi officier yi taxaw fukki officier ak ñett ku ne ñu jox la fetal gu mag ne la diiral barab sàngam ndax booba dem nañ ba seeni pexe jeex ñu ne daal delloo ko Afrique muy dund moom dara jaru ko léegi chef ba taxaw ne bu ma joxee signe rek tiire leen bi mu joxee ndigal bi gaa yi daataan tiire foofu dafa mel ne xamuñ lu leen wëlbati chef bi daal daa taxaw rek gis gaa yi wëlbati ku ne jànjang fetal yi dal ci seen kaw
fukki office ak ñett yëpp waaw moo tax wahabalil wahabu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wa salaasa waaw nee na suñu borom mayaakoon bi moo may keroog loo xam ne moo gàcceel fukki officier ak ñett ci bisub talaata ba waaw loolee nag bu amee ñoom dañuy soppi doxin waaye duñ tekki seeni laxasaay ndax seeni sëtit gàcce googee da leen a naqari ba nëgëni échec gi ñu échec ci sëñ bi tooñ ko te génnee luñ ko benn defo loolee moo leen naqari moo waxoon mu ne kafaaniyal ahda doona anan kafaaniyal dura wal ahda doona anan bila suyowfin wa armahin wa arjafi waaw suñu borom de moo ma fegal lori noon ya ci lu dul may yori xeej wala jaasi di jàmmaarloog ñoom waaw kon loolu tax na mayam googu nag képp ku ci ñëw ba noppi sax ne ci nga bokk ak di ci jariñu waroo cee xajamal dara taalibe yi ci lépp buñ dee joxe at yi ñoo ci ëpp te fekk ay gaay lañ fi teew loolu it amoon na jamono Sëñ Tuubaa ndax buñ ko defee résidence waaye njariñ am na ñu daan laxasaayu takk ay der di root mbànd yi ba mu fees ay renseignements généraux lañ bu ngoonee ñu làq fi bari bind ay rapport envoyé tubaab di niru la père bi te fekk sëñ bi moom xam na leen waaw loolu nag moo fi dul jóg ba mu boo gisee nag mbir yi demee nii tey noonu fi mu nekk nii li ñuy jàmmaar lool ci ñu mel noonu ak ñi fi bëgg a salfaañe lëggéeyu sëñ bi dafa bari lu nekk fii dugg ndax dëkk bi dafa rëy te bunt yi bari bunt boo duggee mën ngaa génne ba ca des waaye da cee am loo xam ne ñaanu sëriñ bi moo koy weer fii daaw rek toog nañ fi ba ñaar ñuy def noonu fooguñu woon ne sax danañ fi egg ba doomi sëñ Tuubaa di ci joxe ndigal ndax mag ña day mësuñoo xaar sax ba sëñ bi naan leen bàyyi leen nangam waxtu wu ne rek ñi ngi gëstu luy bëgguk sëñ bi ak fu ñuy jaar ba jariñu ci waaye nag fii daaw rek toog nañ fi ba ñaar ñoo xam ne waruñoo dëkk ci dëkk bi ndax seenu meloog seen jikko ku góor ak ku jigéen te ñoom ñoo yëglu bañ jàpp si leen te moo ne fañ ne woon day ñañ dëkkal ca quartier ba sax yeex nañ leen a xam ndekete biñ jàmmarloo bis ñoom ñaar ku jigéen ki daal di ne maa ngi woo waa Safinatul Amaan ndax kii day borom ñaari tur yi jóge Ndakaaru ñëw fi te léegi daal mi ngi may bëgg a sonal bi gaa yi demee kooka génn ne leen wax na dëgg de moom laa Ndakaaru nag laa nekkoon waaye nag mosuma fee jëf loolu bi ma fi ñëwee léegi moom mii nag moo fi sama njaatige moo ma dalal waaye nag moom it na wax lim nekk ndax day ami gan te amul borom kër te maa leen di toppatoo waaw ñoom ñaar lañ boole jàpp ñooñu kon baatinub sëñ bee leen weer waaye mënoon nañoo bañ a feeñ ndax ñoom ñaar képp a bokk kër waaw ñoom ñaar képp a bokk kër waaw loolu kon nga gis ne lu mu ci def rek da baatin bi dana ci moo ñu ciy dimbali noonu waaw baatin bi moo ñu ciy dimbali léeg-léeg mbir xew fi moo xam ne lay feeñal loola sax day jaaxal police bi fi ne jaaxal gendarmerie jaaxal lépp te du tee suñu gars yi moom danañ ca teg ba jëf ca lañ ca war a jëf tere yi nag génnul moom lenn lépp loo xam ne li lislaam tere na ko rek mooy tere yi waaw ndax bu dee loo xam ne lii tey bu dee loo xam ne daganal nañ ko Ndakaaru wala Thiès wala Kaolack wala feneen taxut ñu daganal ko fi am na ci loo xam ne bii loi du ko tere loi gouvernement du ko tere ndax li ñu naan réew mi réewum laïc la di ci sédd ñeneen ñu bokkul ci diine ji tax na ñoom ñu daganal ko ci seen loi waaye fii nag dañ ko fiy tere moo tax am na loo xam ne bu agsee gendarmerie du ca nangoo jiitu ñemewu ko waaye bu Safinatul Amaan jiitoo mu topp ci bu dee police it bu Safinatul Amaan jiitoo mu topp ci waaye bu dee ñooma nag duñ ñemee jiitu noonu la liggéey bi demee waaye diggante la mboolem yi ñuy tere daal xeetum sàngarameek tox yàmbaak ay póon ak
ak tëgg mi ñuy tëgg xeet yooyu yëpp ak i fo yenn fo yu ëpp yenn yi yooyu yëpp dañ koy tere ba ci football bii nga xam ne sax moom bu dee wàllu sport la xëy na terewuñ ko waaye fii dañ ko fiy tere ndax li ci ëpp dongay daara yi ñoo cay dem waaw ñi toll ci jàng ay alxames ak ajjuma ñoo cay dem bu yàggee mu yàq seenum jàng moo tax yooyu yëpp dañ koy tere waaw mbëri làmb it noonu tàmbali woon nañ fi mu ne samp ay écrits yi ci dëkk bi waaw yooyu yëpp fexe nañ ba mu jeex fi tàkk waaw yooyu yëpp fexe nañ ko ñi fi daan jéem a dugal daal fi mu ne àgg nañ ci lu fi ñëw rek bala ngaa am jàmm des ko teg bët ba ci moto yi nga xam ne sax dañuy foog jigéen teg ko ca gannaaw loolu lépp dañ koy tere waaw yooyu yëpp daal luñ ci gis rek borom mën na ci am jafe-jafe te buñ sañoon nag murid yëpp dañuy nekk foo xam ne rek dañuy xam ne lii sëñ bi bañ na ko ñu bañ ko fee def xam nga loolu moo jaadu waaye toog bañ di ca jàmmaarloog yow mënoon naa ñàkk waaw la ko waral nag mooy xëy na leneen da caa rax waaye murid dëgg moom ab sëriñam la war ne dann waaw fas yéene mu àggale ko waaw ndax kat fi mu ne ku wéye noonu da nga noppal sa bopp noppal ka nga àndal waaw ndax sëñ Touba mii ñu yaakaar nun ñëpp njaarim booba dafa àgg ci rëpp lool ba nga xam ne ña ca kër ga xam nga képp ku naan la nekkoon naa jamono yu sëñ Touba wala gis naa ko wala nangam nga yërëm ko wala nga yërëm ay sëtam am na lu ca raxoon bu fekkee wax na dëgg am na lu ca raxoon waaye sëñ bi bët bu ko gis bu ne moo gën ba ko gisul ku yendu ci këram ku ne war ngaa waroog say morom waaye am na ci ñooñ dañoo beewoon ba lii ngay gis ci kër kilifa yi xawoon na fa am dañ daan bàyyi ba bëccëg am ci ñoo xam dañuy rocc ku dem ci àll ba lal ay tappi muket rey defar seen xar yu mis wi taal seeni attaaye nekk foofa di fa noos laaj ko la ñu sikki ji ñu yët sëñ bi dañ am ñu ciy rocce dem di ko taal ci lampi fatafoor yi li mel ne lampi pétrole nga xam ne fi pétrole bi war a nekk fa la ñuy sotti sikki bi ngir taale ko lamp yi buñ fa jógee dañuy bàyyi yépp ci àll ba bu sàmm yi yoree seeni nag ba agsi fa daal ne fii de xanaa gaay yi waa kër sëñ bee fi ne woon daal di fot ci tëpp yi fop ci kaas yeeg yëf yi dem seen yoon bis nag sëñ bi am lu mu ci karfati woo leen ñu ñëw mu ne tey di damaa bëgg waxtaan ak yéen tuuti ci tomb yi booba dafa am ñoo xam seen xel neexut boo defee day tomb ay tomb ci suuf tomb bu ne mu ne lii mooy nangam lii mooy nangam lii mooy nangam bëgg nga jàpp ko ndax am na ñu mën a jàng am ñu mënta jàng waaye ba ñëpp daje dana leen tey de li waral woote bi mooy dama bëgg ngeen xam ne sama kër gii du peey daara la daal di fab loxo bi teg ci dënn bi ne leen man mii de duma buur ab sëriñ laa ne leen yéen ñii du ngeen di dagg ay taalibe ngeen ne leen na ngeen xam ne nag jaamulu ma leen yàlla sama bopp laay jaamul yàlla fee ñuy wax bis penc day yaari yëf rekk a cay tax a dem benn nga def lu la ci yóbbu mbaa nga wax lu la ci yóbbu ne leen man mii nag defuma lu ma ci yóbbu waxuma lu ma ci yóbbu kon wutiwuma fa dara ne leen bu waaye teewul bu bis boobaa sama borom dana ma wutal barab boo xam ne fa laay nekk képp ku ma bëgg a gis nag boo jaaree ci yoon wa te wàccoo ko da nga ma fekk fa ma ne daal ne yoon wa nag siraatal mustaqima la tudd ne leen bëgg naa ngeen xam ne nag gàttuma aw fan te gudd naa ab tànk te gàttuma aw fan ne leen yéen wolof nag gudd fan lu ngeen ko jàppee mooy nit ko dund téeméeri at mbaa lu ko jege mu ne leen loolu du gudd fan mu ne leen gudd fan lu say at néew na nga jëfal lislaam lu jullit ñi mën a jariñoo te duñ ko fàtte mu ne boobaa gudd nga aw fan mu ne leen moo tax ma ne leen gudd naa aw fan te gàttum ab tànk waaye wax naa ngeen dégg yéen ñi ko fekke jëfe naa ngeen gis bind naa bàyyil fii ñi fekkewul sama jamono kon lay amut fekkewuma jamono yi sëñ bi wala sama maama ma ko nettali du lay kese de xoolal ci lim bind nga gëstu ko wala nga wut ko la ko jàngal nga daldi xam position ak yoon wi sëñ bi jaaroon mu jeex mu ne moo tax mu ne nag ndegem gudd naa fan te gàttuma ab tànk wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis bind naa bàyyi fi kon lu ci des ku jëf wàcc nga wàcc naa sa borom wàcc na ku jëfut nag wàcc naa sa borom wàcc na yaa ci des waaw
ba mu ko waxee nag daal ne bërit bàyyi fa mbooloo kon fii mu ne tañaxoog làmbatu ko waxee nag daal ne bërit bàyyi fa mbooloo kon fii mu ne tañaxoog làmbatu moom am na ci yooyu ku koy def sa coobare bopp waaye ni ngay def ba lijjanti sa mbirum bopp sa mbirum kër nga xam ne tey jii bu ñu la ne woon Sénégal yi bëgg a couper courant bi nga def defi dugg mbaa ndox mi mbaa leneen sa mbirum diine sa mbirum yoonu taalibe bi noonu nga ko war a lijjanti waaye bàyyi lu jóg rek nga jiiñ ko sëñ bi wala leneen loolu ay caaxaan kon yàlla ñu yàlla boole dimbali sëñ bi ba ñu tënk ci yoon siraatal ci digali sëñ bi suñu xol seet na bu baax a baax. baax a baax jërëjëf sant nañ bu baax xam naa sëñ bi wax ma na sëkk ñëpp ñu bokk ko jariñoo ci ñi koy def ba liggéey rek te xamuñu ko woon mooy sëñ Mouhamadou Lo moom soxna Aïssatou Mbacké moom Cheikhul Khadim soxna Astou moom nag dafa siiwee ci soxna Mbène Ngab ngir féete gi mu féete woon ci barab boobu waaye soxna Aïssatou Mbacké la moom Cheikhul Khadim kon ñu dégg waxtaan bi yëpp wax bi jotale amul sara ñun yëpp nañ ko xam ni mat na sëkk kenn ku ne ci ñun daal na làmbaat xolam xool waajaat wax ju jotale amul sara ñun ñëpp nañ bokk xam ni mat na sëkk kenn ku ne ci ñun daal na làmbaat xolam xool waajaat nan fan la war a féete sëriñ bi ñun ñëpp ku ne xam na fi ko sëriñ bi féete ba ñëpp a ngi koy wax waaye kenn ku ne ci ñun lii sa warugar mooy foo féete sëriñ bi kenn ku ne ci ñun foofa ngay demaat seetaat yow fan nga féete sëriñ bi waaw. dolli ci tuuti rek ci foofu nga dugg da ci am lu mat a leeral bokki taalibe yi ndax ab sëriñ la nga koy dimbalee mooy ëllëg buñ taxawee ci kanam sëriñ Touba kenn ku ne danañ la laaj ña nga jiite woon ak noo leen jiite kon kenn ku ne boo sañoon ña toppoon ci sa gannaaw kenn du ca des ci anam nga mu war a jaar fii mu nekkat misaal mi ma leen di jox te loo gis yàlla tar ko ëllëg misaal na ko ci àdduna ngir nga bëgg koo gëm nga war koo gëm boo jàngutit misaal lu muy misaal yowmal xiyaam rek wane na ko fii ci àdduna tribunal yi ngay gis kuñ ne ci sëb taalibe def na nangam boo ci mënta ñàkk a def intervention it buñ ne rey na nit moom da nga fekk ñu dugal ko fi barab ba noppi la ngay def moom mooy téléphoné ak taal sa oto dem gis àttekat yi waaye benn sëriñ it bëggut taalibe bu ko teg gàcceek ñu taxawal ko ci kanam baar bi ne ko sa taalibe bi dee sëñ bi moo def nangam ak nangam loola du lu kenn mën a dégg waaye nag sëñ bi yow rus nañ la moo tax waaye kii de waroon na am ci kaso bi fukki at loolu benn sëriñ bëgg ko benn taalibe it waru koo yéene sëriñam loo fi gis fii nag misaal la foofu ndegam suñu borom dafa wax ne cër yi ci boppam sax bu nit ki buñ ko tegalee ay jëfam ndax fii ne koo gis muy dox rek nun ñi toog ñëpp kiraaman kaatibiina yi mi ngi ci suñuy mbagg yaxlamuuna maa taf'aluun innal abraara la fi na'iimin wa innal fujaara la fi jahiim nee na malaayika yooyu yow doo leen gis te booy nelaw ak booy toog ak booy dox yépp ñi ngi ànd ak yow nee na ñi ci mbaggu ndeyjoor bi boo defee lu baax dañuy gaaw bind ci registre ñi ci mbaggum càmmoñ moom danañ xaar ab diir boo tuubul ñu door koo bind boo defee safaan boo tuubee nag ñu bañ koo bind xam nga loolu yërmande la registre yooyu nag bu boobaa moom la ñuy indi teg ne la kat duñ la sosal gaa yi àndoon ak yow lii lañ indi waxtu sàngam nga juddu woon adduna am nga fa nangami at nangami lee taxoon ñu bind la léegi nag yow lii mooy sa résultat loo ci wax nga bëgg a tàmbali weddi bu dee tànk bi la ñuy laaj mu daal di wax ne maa doxe woon nangam joojee làmmiñ wi ne maa waxoon safaan sàngam bët bi ne maa tegoon sama bët ci nangam yow ma tasadu alaykum alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bi maa kaanoo ya'malu nee na loxo yi ak làmmiñ yi ak tànk yi yépp dañuy wax li nga doon def ndax nee na bu boobaa weddi dana mën a am déedéet doo wuti fenn avocat ndax cër yi ci boppam yow mi ko fàtte woon sax wala nga bëgg ko weddi cër bi mooy taxaw léegi nag kon kala fay ñaanal ak ramm muy kilifa wala mu am fa daraje man laa ramm loola yow it waroo koo yóbbee kersak mu taxaw naan kii kat sëñ nañ ma ci tin suñu borom kenn yéenewu ko sëriñ Tuuba te ku ne xam ne ne bëggul ku ànd ak moom di dem feneen moo taxoon nag dafa bind wax ne ñi riir ngeen ne man ngeen àndal man sëriñ Tuuba waaye dama leen a bëgg a wax nag ki ànd ak man nu muy mel nga xam ne boo amee say bët ak sa xel di xalaat boo xoolee koo xam ne mooy na ca loola lenn yow war nga koo woo ci roq waxtaan ak moom
ndax laabiire ko mu delsi ci yoon wi ngir ba ëllëg mu mën a jàkkaarloog sëñ bi dafa wax ne yaa mutaalliquuna koonu mu'miniin wa muslimiina taa'atan wa muhsiniin yéen ñi ne da ngeen ànd ak man aji ci man di samay taal ëllëg ngeen yaakaar fa am ram nee na ñi aji ci man laay waxal pour kenn bañ a nas yéen ñi aji ci man da ngeen xam ne da ngay nekk ku gëm yàlla ba noppi mën a xew ku gëmul yàlla nee na moom boo nee ànd nga ak man it mënu ma ci ànd nee na boo gëmee yàlla ba noppi nga nekk ak jullit nag bu wóor boo nekkee ak jullit it nee na ngay topp yàlla te di ko rafet nee na bu boobaa de boo yëgee ak boo yëgul nangu naa ne am nga am nee na nag bu ca loola mooyee sa mbirum bopp la wala keneen nga àndal ndax nee na kat bàyyi leen xel ci ne saytaane mi ngi rëbb saytaane mas na ko fee ñu wax nañ ne ko fexe nga ba tëma yow tënga ma mënuma ci yow dara sa doomi bopp yi tënañu mënuma ci dara na ko loolu yaa ko def waaye nag ñi ci des xamal ne danaa ci jéem lii la ko ñi ci des danaa ci jéem kon jéemam googee ñu fexe ba mu bañ a man ci noonu dara mooy suñu ndam yàlla ñu ko yàlla def كل ما يسرته السطور كسر الطور بلا كداء عند الذي لم يدرك كن فيكون waaw fii mooy kër Serigne Moustapha Massamba mooy xalifa Serigne Massamba Mbacké mii rakki Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo féete woon sëriñ bi ci wàllu mbind yi sëriñ bi daan bind bu ci sëriñ bi noppee moom la ko daan jox mu yaxantuwaat ko ci geneen anam ci yeneen barab yeesalaat ko maasaat ko delloo sëriñ bi mbindum boppam ma kooku mooy Cheikh Massamba rakki sëriñ Touba la خير رسول انتخاب وبكيفا سوسوتخاب ولم يكن بمسرك لم يخفى للمؤمنين كونك بالمسنين يوم خير مسنين أزمة من سراكي يقودني mooy kër Serigne Abdou Samad moom Serigne Touba borom kër gi mooy Serigne Abdou Samad moom Seexul Xadim ki ko fi nekkal itam moom la ñuy wax soxna Aji Maam Bousso moom Serigne Abdou Samad moom Serigne Touba moo di xalifaam itam moo ko fi nekkal kon ci moom lañu jëm ngir jox ko bool yi nga xam ne booli Serigne Abdou Samad la ci wàllam ci liggéeyu Serigne Touba bi. amiin waaw soxna saa ngi dem ñaan na kon لمديكي معا كيفا لنخدهكي فسبي بيس للمرهيكي كل تاخي kër soxna May la mu Serigne Touba ki ko fi nekkal mooy soxna Bali moom la ñu la jëm soxna May la mooy caatu Cheikh Khadim mooy def laylatul xadri ci Touba المدركي وجاتك اليوم بما يدم لي فتن بما إلتي وإيسى بما من خير غاس سدرا
moom Serigne Fallou ci njabootu Serigne Fallou gu jigéen gi ci la bokk moom la ñu jox ab liggéeyam. kër soxna May Galas moom Serigne Falilou magi Serigne Abdou Karim moom la ñuy jox ni ab liggéeyam ci liggéeyu boole Serigne Touba yi. soxna Toora Mbacke moom itam ci ndabi doomi Serigne Touba yi jigéen yi ci la bokk moom ñu di ko jox. Serigne Bassirou Mbacke ñu gën koo ñu ci Serigne Bassirou Xelkom Serigne Saliou moo ko yar mu féete woon fa bokk ci ñi ko doon saytule liggéey boobu maamam itam mooy Serigne Mbacke Kajoor Serigne Mbacke Kajoor ak Serigne Mor Anta Sali mii waajuru Serigne Touba ñoo bokk lépp fii mooy këram fi la daara ji nekk moom lañu jébbal liggéeyam itam salaam. Ya gaba ha ila la ya gaba la ha ila la Yàlla daal faal nga yëngoo ya gabaax la ya gabaax la la
faal ak biite dafal ñoro Cheikh Modou Fall dalu ñaan faal yal na ñaan yépp nangoo. waaw fii mooy kër Serigne Modou Kara moom Serigne Moustapha Absa moom la ñu jox wàllam ci liggéeyu Sëñ Tuubaa moom. café Babacar mooy yor café ji fii ci bàgg bu sëñ bi Baara Seck waaw kii mooy borom waañu na Baara borom waañu waa ngi waaw wax nga dëgg ñi fi séeréer yi fa nekk yëpp daanaka booba bu gënee maam jëm ñaar tabaraka sunu xali xëy tànn léegi bool yi séddale yi waaye moom koy comme bool yu mag yi jërëjëf déet lii kay mu baax sax moom dégg nga lii daal la baax lii daal la baax tabaarkalla jërëjëf alhamdulilah alhamdulilah noo koy sant bu baax noo koy sant bu baax ñu fetli ko dëgg fii moom baraba moom ci gàttal rek moom fii moom fu ngeen dem mën nga faa waaye fii ne moom barab fii daal néeg ba fekk daal am néegam moom boo xasee ñëw moom ba néeg ba sax fi ne néeg bi nekk suñu falfal rek la ñuy wax man nga nekk suñu falfal rek fii ne maa ngi ko jox ma fii ne koo jël nekk suñu falfal xam na ko waaw alhamdulilah digg moom ñëpp xam bu mel na at bu moom yàlla ko def waaw léegi noo ngi leen di dalee nuyoo daal te di leen yóbbante ak cant ci kilifa ga muy sëriñ Falilou ne ko daal noo ngi koy ñaanal yàlla ci daraje sëriñ Touba barke sëriñ bi ak weeru màgg wu tedd wi moom ak mboolem ak njabootam su ma ko waxee mooy ay rakam ay doomam ak taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ak mboolem mbokki jullit yi nga xam ne képp koo xam ne ko jàpp nga ci léegi ñaan googu ñoom nañ koy boole ba liggéey bi yàlla sëriñ Touba nungul leen ko lu mu mësal nungu daal yàlla na ko ci boole yàlla na ko nungul nu mu nungu leen maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko nungu leen noonu ci dara ji sëriñ Touba Xaadimu Rasuul lim ci bëgg léppit nag ak lim ci bëgg njaboot gi ak mboolem ñu ko àndal adduna ak alaxira yàlla umpaliwul dara tëliwul dara lu mu ko bëggee nu mu ko bëggee moom moo ko xam yàlla na ko yàlla defale noonu ci dara ji sëriñ Touba Xaadimu Rasuul noo ngi koy ñaanal nag fan wu gudd waa nag wéru xol ak wéru yaram na nga koy ñaanal ci dara ji Cheikh Ibrahima Fati mi nga xam ne mooy suñu bundu ci Serigne Touba na nga koy ñaanal fa nu gudd waa na ko wér ndax moom kat mat naa ñaanal mu yàgg fi ndax man kat yàlla moo nu boole nii ma leen ko waxee barab bii kër gii kërëma fu mu dem fu ne gan la fay den waaye fii nag moom moo këram bu fi ñëwee moo këram gee ci Cees ñooyam rek man mi su ma duggee këram googu damay mel ne ko ni ci sama néeg bi waaw kon nag moom suñu diggante yàlla mi nga xam ne mooy def la ko sopp moom moo nu boole waaw kon nag léegi li nga koy ñaanal daal mooy mu yàgg fi lool yàgg wax na day ànd ak wér xel ak wér yam ci daraje Serigne Touba barke Cheikh Ibrahima Fati mi sunu bunt yàlla bàyyi ko mu yàgg fi wér ndax moom day nit koo xam ne kii man xam naa ko wax yàlla moo nu boole waaye moom nit la koo xam ne kii képp ku muy àndal dëgg rek lay ànd ak yow ku muy ànd ak yow lu baax rek lay ànd ak yow ku muy ànd ak yow Serigne Touba ndax man fi ne lu mu yàgg suñu diggante 70 89 ba léegi mosunoo toog ba ma dégg mu wax lenn la lu ngi koy xebete loolu dégg mu ngi yëpp ko ci làmmiñ di wax ci baax lay doon yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba ak li ñu ci pas-pas ak taalibe bi loolu rek lay waxtaan ak yow waaye di waxtaan ak yow leen loolu nag dama yaakaaroon du benn bis kon nag loolu day jukkaam def ne mel ndax nit moom bu fekkee ne dafa tàmbali yow loo xam du jukkaam bu ci demee ñaari fan ñetteel bu mu génn ci waaye ba ma ko xamee ba léegi 89 ba léegi nag
nga xam ne sëñ njàngale njëkk ànd ñëw fii màggal Darou Mouhty dal ci kër gi mu neex ma lool ba fi jëkkee ñëw def maa neex lool waaw sëñ mun ñang mii ngi gis nii moo booleeg moom limite mun ñang mën na maa wax ne mboolem ñi ma yàlla féetale muy seen bun ci Sëriñ Tuubaa mooy moom ci ñi ci gën la bokk wala boog moo ci gën waaw moom suñu fàllu mii moo ma boole woon ak moom keroog ak tey nag kon du benn bés ma dem ba am ci mbégte lool am ci bànneex dama koy wax ne ko kër gi de maanaam lu mboolem yi bari ba mag ak Darou Mouhty su ma la gisee mel na ni ñëpp ñëw nañ waaye li mboolem bari bu ma la gisul nag sama xol day wéet demee na magal kenn ñëwagut waaye su xasee ba ñu yëlu ci kër ba sama bët dal ci moom rek moom damay daal di am afiya loolu nag yàllaa ko def noo ngi koy ñaanal yàlla ci daraja Serigne Touba Xaadimu Rasuul barkeb Cheikh Ibrahima Fati sunu buntu ci Serigne Touba ak yéen ñi nga xam ne yéen a ko indi yàlla jaar la ci paju mboolem seen i aju sant bu baax noo ngi fetli kóllëre bu baax nag na ngeen ko jotli ne ko noo ngi ko fetli kóllëre bu baax daanaka sax jurut wax waaye nag ba tey dañuy kefin rek waaye nag nekk noo ngi fetli kóllëre bu baax a baax nga xam ne moom bu nu gisee ak bu nu gisut bu nu déggee ak bu nu diggut lépp li nu yàlla boole li nga xam ne moo ne ci sama xol moom nekk wóor na saa su ma xëy day dolli ko waaye dara du ci wàññi ko waaw danoo jàppante te yàlla tax jàppante bu lu yàlla tax nag day kanam rek lay jëm waaye dara du ci dellu ginnaaw noo ngi ñaan mu gudd fan te wér ci dara ji seen doo Xaadimu Rasuul te ñaan yàlla boole leen ko sëñ Thiaw noo ngi leen di ñaan bu baax lii daal yéen ñi ko dox di ko ànd ak moom yàlla nañ ci yàlla defal ngërëmul yàlla nañ ci yàlla defal ngërëmul Sëriñ Tuubaa nag mooy saado daal di nu mu bëgg am nga àlaxira ndax mboolem li nga fi gis lépp maam muy barke bi fi nekk lépp maam yi toppoon Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko ba barke bi saawaan ba kenn ku ne jot ca ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek moo leen ko may nun ñi ngi gis ni doonu ci dara doonoo fekkoon suñu maam ànd ak sëriñ bi nangul ko liggéeyal ko ba sëriñ bi gërëm leen tofal leen barke loolu ngërëmul sëriñ bi moo waral loolu lépp kon nag noo ngi leen koy ñaanal ku ko am nga lépp jërë ngeen jëf loolu dañ ko soxla. mag dama sax bu yàgg fot na fa réer. da koo ñaan ci dara jam yàlla noonu. waaw. parce que ba mu ko fa def doo ko def. yow amaat na. jërëjëf. Mbàkke moom Serigne Falilou la ñu jox ab liggéeyam. waaw ñu lay war a gaaw. ergal mi ngi tey. su ma ñu woon ziar. waaw ziar bi baax waaw kay bëgg a nappale fan. waaw jërëjëf. yàgg na ko indi moom. waaw wax dëgg yàlla. nga yàgg joxe rek. bu baax a baax. Cheikh Abdoulaye moom dañ ko wax. waaw waaw ci dongo yi la. waaw ci dongo yi la waaw ko de. kii la tuddee sëñ Modou. waaw. waaw waaw mën na ko waaw moom mooy doon soxna. waaw moom dafa àgg dëgg waaw moom moo ngi woon Touba. waaw dañ doon Touba waaw kay ma ñëwee rek ñu ma def Touba. kii Ablaye Bamba Diop. waaw taalibe mi. waaw Diop waaw. ak Ablaye Thiaw mi. waaw Ablaye Thiaw waaw bool si nga baas yi mu ne yóbbaale leen bool sonk. waaw wax dëgg waaw moo gën a napp du xool yu ne Touba waaye ni koy moo gën a nappale. alhamdulilah sëñ mi ngi fi am ak jërëm. mën a Touba waaw mën a Touba xam naa ne dafa mel ni lu jàpp. ñu ne nañ ñëw nii delluwaat fa. waaw kay waaw waaye ma nga fa. ma nga fa waaw. waaj dañu suñ ñëwee rek dinañ ko gis. waaw suñ ñëwee nañ ko waaw jërëjëf. jërëjëf. waaw kër. waaw ñaareel ba laaj laaj.
amiin yaa rabbal amiin amiin doom la ci sëriñ Assane Mati Ball. waaw. mooy def liggéey bii. liggéey la boo xam ne nag sëñ Fallou moo ko digaloon baayam. sëñ Assane Mati Ball. waaw. sëñ Fallou ko digaloon. waaw. ni ko sëriñ Touba moo ma digal ne naa la sant. bisam bii nga di cënd ay ndab. mu di ko def ca jamonoy sëñ Fallou ba nëgëni. at mu ne. su màggal gi desee fukki fan. mu jënd ay ndab. jënd xayma ko ci ay millions. su ñëwee joxal ki fi nekkal sëñ Touba. ñu jox ko lu toll ci nangami duuseen. bu ñu noppee nag topp njabootuk sëriñ bi. li dale ci xalifab sëriñ Modou Moustapha. ba ci xalifab sëriñ Mortala. kenn ku nekk ñu jox la say dab. jëlaatit li dale ci xalifab Maam Mor Jaara. ba ci xalifab sëriñ Masamba. kenn ku nekkit ñu jox la say dab. topp daaray alxuraan yi. sëriñ Abdourahman mii ci la bokk. ci daaray alxuraan yi. ak sëriñ Amsatu moom sëriñ Chouaïbou. ak sëriñ Alaaji Mbàkke ñoom. sa njaboot googu daay yor daaray alxuraan. ñooñu itam ci la leen boole. lenn ci daaray alxuraan yi. ndab yii nag. mooy ndab yi ñuy jox ki fi nekkal borom daaru. mooy ndabi borom daaru. loolu mooy liggéey bi. ñu bëgg nga ñaanal ko mu am fan wu gudd ak wér. te tal ko ba lépp jàppandi. ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi mu am ci lu kawe njortam. ci barke sëriñ Touba. te nga ñaanal ñun ñii itam. ndax ñun ay wëllëreem lañ. ñii des ñëpp ay taalibeem lañ. waaye man damay wëllëreem. te mu jiital ma ci biir liggéey bi. te borom daaru mooy sama bunt ci sëriñ Touba. maam Thierno mu sëñ Cheikh Awa Balla mooy sama sëriñ. waaye moom daf maa def jëwriñu liggéey bi. mu nga ñaanal tam benn pakk ba ñu cee dal. ñu daj cee ngërëmul sëriñ Touba. luñ ci def nañ ko àddiyee borom daaru. te mu nangul ñu ko. dañ ko ànd ak moom nag suñu wëllëre la. ñu ànd ak moom di topp liggéey bi. di ko saytu la nekk ca bopp ba. at mu ne bu ñu génnee màggal gii rek. uti déwén tàmbaliwaat nañ liggéeyub déwén bi. incha allah. fukki ndab la. ndab lu ne am na kubéeram. amiin amiin. amiin amiin. waaw na jërëjëf. jërëjëf Mbacke. waaw na jërëjëf. amiin. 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 amiin.
sax dinaa la woo soo yàlla soo yàlla comme ni ñu naan def rek jokkoo ak moom soo yàlla adiyee sëñ Tuubaa la ndëkka la baax na defal ñaan ngi nan dem si yemen ñaanal leen ay co sëy ngeen dafa coono sant arikàlla alhamdulilah waaw ñoo nañ fi sànq ñëpp a ngi fa arikàlla am kilifa gu ñuy wax sëñ Fallou Fall Thiès la féete doomu sëñ Assane Mati Ball la at mu ne day dajale liggéey bi ñu di ko jox njabootu sëñ Tuubaa yi maanaam ay bool la yoo xam ni sëñ Fallou moo ko digaloon booy juróom ko bisu màggal Tuubaa yi nga di cëndi ay ndab moom itam mu topp tànk yooya way juróom di ko def ba noppee gis sëñ Fallou wéyal ko ci sëñ Blaat moom nag way juróom da ko fee bàyyeeg sëñ Blaat mu wéyal loola di ko sàmm waaye yaatal gi nii nag moom moo ko ci def bi ñu demee ba ay jamono mu jàpp nag léegi ki fi nekkal sëñ Tuubaa su ko joxee ay ndab ba noppi ndabi borom daaru léegi nag at yi lu mat ñetti at ci ren ñu yokk ci nag daaray alxuraan yi boole ci woon sëñ bi at yi ñetti at yi weesu yëpp indi naa ko fi jox ko ko waaw jox ko ko nga xam ni daaray alxuraan yi la moom ci wet googu lañ ko dugal moom ak ñoom sëñ am sama sëriñ chony boobu sëñ Alaaji Mbàkke ñoom daaray alxuraan yooyu dafay liggéey bi noonu rek teg ko ci seen loxo ngeen teg ko ci loxo jot rek kon yaa ko daan waaw maa ko daan waaw moom la ñuy wax incha allah waaw des na kay kon sëñ bi Thiès la féete waaw Thiès la féete waaw Thiès la féete sëñ Fallou Fall waaw sëñ Fallou Fall la mën ngaa ñaan rek liggéey bi ko tegee waaw yàlla na mu liggéey am solo yàlla gën daañu ko leeral incha allah mel na sax ni waxtu bi soriwul waxtu bi génn waaw xam naa léegi ñu war a génn incha allah yàlla def nag léeg-léeg xaw yàgg ci jàkk ji te xamul fu waaw liggéey bi pour ñu ci biir liggéey bi fii xam nga tey ñu kër gi soo xamee xaar ñu génn waaw te sax di jëlaat ndax naaj bi tënk léegi ñu tàmbali njàng xas yi moo xam takkusaan lay wax tàmbali bi maanaam jant bi day sox te sama tuuti rek daanaka toogoo ñaan rek ñu def ci yeneen liggéey bi ñu ko moo waaw dana laaj mu soobee yàlla incha allah Muti al
fii mooy kër sëriñ Alaaji Mbàkke woy juróom wu góor mooy sëriñ Moustapha Absa doomi sëriñ Modou Awa Balla la moom maam Thierno Birahim woy juróom wu jigéen mooy soxna Moomi Mbàkke doomi sëriñ Saalihu la moom sëriñ Touba ñaar ñooñu ñoo ko seq muy jaamu kotub yàlla bu ragal yàlla bu amuk mbaax te sellal ko am passif te bëgg sëriñ Touba ak xaside yi noonu ñu ko fekkee rek ci loolu la nekk jaamu yàlla ak liggéey.
fii mooy kër Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mooy xalifa Serigne Saliou moom la ñu indi liggéey bi moom tamit Serigne Cheikh. moom Serigne Salih moom Serigne Abdoul Khadir moom la itam mooy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou rek waaye Serigne Cheikh xalifa Serigne Abdoul Khadir la fi may këram danañ jox liggéey du Sénégal à partir de la Casamance. Nous vous accompagnons. أبتغي بديه ختاما بفوز